yàlla subhaanahu wa taala nee na wallazina hum anil laghwi mu'ridun te ñooy ña nga xam ni dañoo wan ginnaaw waxtaanu caaxaan waxtaan yu amul benn njëriñ nekkul waxtaan yu xaram de maanaam du andi dara lu baax. laghwi mooy mbir yu ñuy waxtaanee te amul njëriñ waaye ngeen nekk ci rek di wax rek. te Abu Hurayra radiyallahu anhu wax na ci waayu bani Israël bi ak rakkam mu ni wallahi la takallama bi kalima aw baqat bihi duniyaahu wa axiratahu nee na benn wax yàq na àddunaam ak àllaaxiram. kon mbir mu njëkk bi ndax dama ko war a natt ba pare ci lu bari tontu bi déet la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yu'minu billahi wa yawmil axira faqul xayra aw liyasmut ku gëm yàlla ak bisu pénc na wax lu baax wala mu noppi. jarul ngeen di wax dara. ñaareelu mbir mi lu tax ma sob ci mbir mi lu tax mbir mi amal ma maanaa wala ma sob ci naka lay jeexee loolu mooy ñaareelu màndarga xuslan nañ ci bàyyi xel. bëgguñu yàlla bàyyi ñu lu tax ndax bëgg a xam nu muy jeexee dafa méngoo ak seen ñàkk xam li leen amal njëriñ ci nan la mbir yi jeexee ngir yéen. maa ngi ciy delluwaat bëgg xam lii maanaam topp kaa mbiru àdduna dafa méngoo ak ñàkk xam seen bopp ak foo leen war a toll ci yàlla subhaanahu wa taala. nan lañu xamee lii ab waay ñëw na ci imam Abu Hanifa rahimahullahu taala mu ne imam Abu Hanifa rahimahullah mu tàmbali di ko laaj ci Ali radiyallahu anhu ak Muawiya radiyallahu anhu ci fitna bi mu wax lii wax lee ak lële wax ci lii wax ci lee. Abu Hanifa tontu ko ne ko yaakaaruma ne bésu pénc yàlla dina ma laaj ci Ali ak Muawiya dina ma laaj ci man mii kon bàyyil ma toppatoo sama bopp ak nu may taxawee kanamu yàlla subhaanahu wa taala. soxlawul may bokk ci waxtaan yi amuma ci benn xalaat duma ci def commentaire amaluma solo sax ndax sama bopp laa tal. Sufyan az-Zawri rahimahullah nee na rahimahullahu imran shaghalahu yubbu an uyubin naas yàlla na yàlla yërëm nit kooku di xalaat ay bàkkaaram ba nga xam ne talul xool bàkkaaru ñeneen ñi seeni bàkkaaru bopp lañu tal xool ñu ñeneen ñi taluñu leen sax. waxtaanu WhatsApp bi nii la war a amee waxtaanu Facebook nii la war a amee waxtaanu Twitter bi neex na commentaire yi jaxasoo na lu ne ngay dégg. nit ñi bëgg nañ di bokk bàkkaar yi waaye nan la ñuy mujjee ak yàlla subhaanahu wa taala fan laay dem su ma fi jógee nan laay taxawee ci kanamu yàlla.